nga feebar dem hôpital ñu dindi ko boo doon dem Makka doo ko yóbbu boo dee ñu tekki ko du ànd ak yow dee du ànd ak yow tukki du ànd ak yow feebar du ànd ak yow dem kaso mais nan lay régler problème ci nit ñaa ngi daw di ko jënd mu seet def ci xaalis bare bari kon mbir mi doy na waar te pourtant oustaz yaa ngi wax sëriñ yaa ngi wax rajo bi da ngay déglu ñu naan bokkaale nii naan waaye dañ ko wonewul nag wonewul xam nga lii moom buñ ko yóbbuwoon digg Dakar dina bëgg lu ñu wane rek ñu ne lii mooy gàllaaj lii la ñuy wax ak yéen kon day leer kon day leer mais am na koo xam ne da nga ko naan bokkaale fekk mi ngi takk ba fees dëgg la waaw mi ngi takk ba fees bopp golo bi waa dina lu seer la ko jënde woon yàqkat bi de mu dem jënd ko ndeysaan ci rondal la nekkoon waaw am benn jigéen boo xam ni doom ji ne ko yaay lii kañ la fi nekk mu ni ko moo la mag ndeysaan kon yàgg na fa trop benn kees moo tax jabarkat yi yéeme na trop gis ngeen xam yaa ngi nii loolu la incha allah waaw bu baax lii yëpp dañ koy def rek pour mun ci jàppale jaamu yàlla yi leeral mbir mi daal inna haa'ulaa'i mutabarun maa hum fii wa baatil maa kaanu ya'maluun yàlla nee na amul benn njëriñ lu ñàkk solo te xoolal ni ñu ko amee la solo fi mu nekk nii parce que bu ñu xamoon bu ñu yeewoo nit ñi dëgg ci wàllu shirk ba ñu yeewu ci carrément kon njabarkat yi du ñu am client mais tant que njabarkat yaa ngi am client na nga gis nit ñaa ngi nelaw ndax ñooñu waruñu woon a am ñooñu ñoo waroon a gën a lambale ci àdduna bi wala am njabarkat waruñu ko yaatal ci benn koñ waaw njabarkat waruñu ko yaatal ci benn koñ parce que yàqkat la waaw yàqkat bu mag la waaw loolu moo tax lii nag moom ndeysaan boo demee ba ci luuma yi ba taxaw ñi njëkk a ñëw dañuy waxaale si waaw ñu daye ba egsi barki démb rek ma demee fële sàmba bi benn xale ñëw na ci man nee na ma garabu bët la bëgg moromu kii waaw dama gaare nii ba taxaw dindi bâche bi ñu kii commencé may xool nu may def bu monté rajo bi mu daal di ñëw asalaamaaleykum man de lii laa bëggoon quoi garabu bët ma ne ko bët bi waaw pour buñ la xoolee rek doo am problème ñenn ñi dañuy ñëw garabu tul lañ lay laaj garabu tul fekk waxaguloo de nga xam ne ñi ngi nelaw waaw fekk waxaguloo loolu mooy fa balaa ngay commencé wax ba muy leer kay dañuy ñëw bëgg ko jënd ndax ne tey boo ko doon jaay tey balay midi nga jeexal dëgg la waaw nga jeexal tak gis loo weñ yi gaa yi waroon kay yëpp sonko dëgg yi xam ne ni léegi weñ yi def bëri xaalis moo tax ñoom dañuy defar waaw bu jëkk joolaay ñoo ci doon dugal mais léegi